Mbokki xarit yi, ñu ngi am mbégte ak contentement di dalal honorable député Moussa Diakhaté. Honorable, ñu ngi lay nuyu. Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Cheikh na ngeen def? Ñu ngi am mbégte di ci dalal bi ngeen ñu dalal di jaale nation Sénégal bi yépp ci tiisu metti wi nga xamni dal na ci suñu kaw ñepp diko mettetlu. Yalla na fi yam di nuyu mbokki téléspectateurs yi, mbokki auditeurs yépp, di jaale le président de la République Macky Sall, moom mi nga xamanteni responsabilité réew mi yépp ci mbagam la ne. Yalla nako yalla oyofal ci dereje yonenti bi. Di wax ni drame yi metti na ci àddina bi lool. Boo gisee Texas, ñoom itam démb 19 xale ak ñaari jàngalekat la benn xale bu am 18 ans dugg rey fa ca biir école ba. Waaye nag yàlla moom lu mu dogal ci jaam dana am. Ñoo ngi jaale le président, di jaale mbokki tubaaboon yépp, di jaale le député maire Diop Sy, di jaale le xalif général de Tidiane, di jaale Sénégal yépp. Jërëjëf honorable, jërëjëf si dalal bi ñu dalal. Xanaa juste rek ñu ñëwaat si suy l'actualité bi nga xamante ni moo nekk si jamono ji ñu toll ndëmbay réew mi, muy benn leader muy Ousmane Sonko. Bekkaat démb def na benn sortie, daal di woote appel à l'institution ne pour ñu déloger le président de la République. Il a besoin de 200 000 jeunes pour ñu déloger le président de la République. Lan mooy sa gis-gis si loolu seen honorable député bi nga xam ne seen collègue la moo ko wax? Waa Cheikh, di gërëm sama mbokk yi, sama xarit yi, sama am di jàmm yi, ñu ñëwoon ci màggalu Cheikh Abdlahad bi yépp, di leen wax ne yàlla na yàlla boole yool bi, yàlla na yàlla yokk ay leeram, lépp luñ fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu. Cheikh Abdlahad mu baax moom nga xam ne mooy sama wasila, nag dafa am lu ma xoon. Danoon nit day waxi dembam ak waxi tayam bu bokkee. Booy wut nit, nitangoo. Booy wutu xarit, jàppal. Waaye ma ne dama cay doole ni booy wut leader politique, jàppal. Waaye li nga xamante ni moom la Ousmane Sonko, honorable député maire de Siguinchor, Ousmane Sonko wax, loolu dafa doy waar. Dafa ëpp sax tool. Man dama xamul lu tax Ousmane Sonko di daagu ci réew mi ba nege ni. Ndax su fekkee yow da ngay ne génn, Barthélémy Dias moo jëkk a génn ni Macky Sall, benn bokk yaakaara, ñoo tripatuyé suñu ay lis. Ousmane Sonko ci boppam génn, wone arrogance, xeeb ña mu nekkal, ñàkkal leen fayda. Won leen ni yéen du ngeen dara, man maa xam lépp. Waaye mbir mi nag erreur la, te ñun ñoo def erreur. Waaye yow boo defee erreur ba pare, lan moo waral ngay woote 200 personnes, 200 jeunes pour que ñu dem déloger le président de la République? Loolu yépp Sénégalais yi nga xamante ni ñoo wooteeloon le président Macky Sall 2012, renouveler seen confiance 2019 ci moom. Ndax liggéey bu rëy bi mu liggéey ci réew mi, di ko liggéey ci Afrique, monde bi yépp reconnaître ko ni nit ku maga ngi, nit ku am ful la, nit koo xam ne ay ambition ci réewu Sénégal amul limite, nga ne nañ dem déloger ko. Kooku dañ ko war a jàpp. Ñi nga xamante ni dañu bëgg Ousmane Sonko, nañu diglu ay waxi Ousmane Sonko. Ousmane mooy wax mooy weddi boppam. Man nag dama yaakaar ni dafa perte ay boulon, parce que nit ku normal du def ni Ousmane Sonko di def. Am réew soo ko bëggee da ngay dal. Sénégal, Ousmane Sonko tuut na ci tas ko. Ñun duñu ko seetaan. Mu yàq réew mi ñu defar ba mu yegg si fii. Moom ak ñi mu àndal Sénégal ñu leen gënal. Moo tax le Sonko ci boppam na seetaat boppam. Su bëggee réew mi day def ni nawle mi defoon, dugg ci biir réew mi wone li mu man,
waye ko xamanteni yow waxuma la ben erreur bobu waye ay milliers d'erreur nga def te ni nga da nga bëgg réew mi te bëggo réew mi luddul xex genn len ñu xex genn len ñu déloger le président de la république genn len ba kañ Ousmane dafa xamul ni li xewon mars dernier sénégalais yi faté guñu ko moy mom dafa am luñu ko jiñ muni xalé yi genn len dañ ma complot waaw ñu complot ko dugg ba biir kërëm soral ko capition bayyi fa ay garde corps yobbu ko ba ca salon ba ñu duggal ko ci biir mu demander 4 mai lool moy complot xalé yi genn fukki nit ak ñent dé ay milliers de sénégalais ñak ci seen bakkan am ci ñu ñak seen ay loxo loolu batay mbir mi léregul ak yeneen ak yeneen yo xamanteni kenn du ci wax ak ndax yexségul dogul bitiku ni ay xalé yi ñeen 200 jeunes la soxla wa genn leen ñu ñuy genné ji Macky Sall palais ba man defé na Ousmane Sonko waru won di nekk di taxawalu cheikh parce que ku wax li ci réew mu am démocratie mu ne doto ko wax mom nak dafa mel dafa perte ay raison xam nga cheikh le saint cheikh tidiane si al maktoum waxone ni sénégalais ngay gis ko xamni day nda jonkan ci bëreb di xaar ni torox ba mu torox fa mom bani tot lolu mo na dal Ousmane Sonko parce que 200 000 jeunes yuy genn and ak Ousmane Sonko amatul ci réew mi lolu bo ben sanni taccu la won te paré na ci ñom nak won nañu seen bop won nañu réew mi ni ñun ñoroguñu ba ngeen ñuy jox cohabitation ñoroguñu ba ngeen ñuy jox ay député ndax ñi woné nañ ni ñun buñu yoré assemblée bi manam réew mi dinañ ko bloquer premier ministre bu premier président de la république tek danañ ko teggi budget état bi wara fonctionner réew mi bu ñëwé duñ ko voter ñom woné nañu seen bop te demaguñu kon sénégalais yi ñoo wara am fulla am fayda xolaat bu baax li ñi def te genn voter ji massivement ta xol liste bi gën ci ñom ndax réew mi mo soxla stabilité réew mu ngeen fi dégg ci afrique mo am pétrole mo am gaz mo am uranium mo am ay ressources naturelles yu génné ci biir suuf si am nañu ci dugg ba tassaré ko ñun nak loolu duñ ko nangu ndax li yalla dogal moy ci ayu Macky Sall la yalla def liñ doon 7960 à nos jours ci ayam la yalla def wërseuk ci mom mu genn ci mom muy liggéey réew mi te fawul lolu nak wa réew mi ñokoy sauvegarder pour ñu sauvegarder ko nak il faut ñu am stabilité pour ñu am ko le président de la république dafa soxla majorité confortable à l'assemblée nationale bu ko permettre mu liggéey ci réew mi wa honorable deug nañ sa wax xana ñettal question bi moy dafa melni déclaration bi Ousmane Sonko waxe batay yeen leader benno bokk yakari xana yeen allié li ñu gis ni ñoo nekk di tontu Ousmane Sonko waye ñi xamanteni do nekk benno bokk yakar xamanteni Ousmane Sonko dafa def offense au chef d'état en même temps day def comment dire appel à l'extrémisme dañu gissul ben ko xamanteni leader la ci bi parti bi mi APR mouvement présidentiel bi da ci am tontu lan mo waral lool ndax yeen di gëna ragal li xew mars ni tal ay kër ñu baña dik ñom comme bu amanté mu daal di tal seen kër ndax lool tam ndax dañ nekk diko ndax lool ngeen ragal motax ngeen may tuddu tontu pour Ousmane Sonko Cheikh Ousmane Sonko lu ne ci mom ba nit diko ragal amul xana xamone nit bu ñaké xam xam moy défé nén ni nit ko am xam xam foko fekk dañuy défé ni dafa ragal dédé dafa am xam xam parce que dafa xam ñun dañu xam kuy Ousmane Sonko motax jaraluñu wax ñun ñi ñuy waxal moy sénégalais yi lañuy waxal ñom lañuy wax ni affaire bi du xex du xulo Ousmane Sonko député maire Siguinzor
do am 200 000 jeune yu genn di xaru ku nek ya nga teye sa dom ndax li tukki nit ak ñent ñoo deewon ci sa wote bu jekk ba ay milliers de sénégalais ñak ci seen bakkan ay milliers de sénégalais ñak ci seen alal ay milliers de sénégalais ñak ci seen loxo am ci ño xamanteni batay delu ci guñu xamako xamuñu batay ci loñu ne te loolu léré guñu té bañ la topé xamna ni lépp ay tiaxan rek la ak top sa bakkan rek nga wowe won sénégalais yi sénégalais yoyu gennon dootu ñu genn ndax seeni nday yewu nañu ñom yewu nañu ñun ragalu ñu Ousmane Sonko gisunu ci mom luñu koy ragalé ndax Ousmane Sonko liggéey nañu mom juroomi at bientôt juroomi at Ousmane Sonko du liggéey kat Ousmane Sonko du ñeu commission Ousmane Sonko du def visite sur le terrain Ousmane Sonko du liggéey kat limu ñeu sa assemblée manes nako wañi Ousmane Sonko nitu ay la nit ku bëgg tass réew mi la nit la ko xamni manam yakamtina mom dem palé ba nga xamni leader yamu andal sax naw lo wulen néna légui nañu génné ji président de la république pour mom mu tok parce que mom mo wara tok coalition bimu nek mom mo xam mom mo yello poste yu bax yi mom mo wara yor rew mi te fasu ko yene yor lu dul ci aw ay kon ñun amul lu ñuy wax ak Ousmane Sonko dañuy wax sénégalais ni leen assemblée nationale duy tiaxan nek député duy tiaxan am rew pour mu am instabilité il faut rew ma am mas ba il faut le président de la république am majorité confortable parce que sama gars yi ñom woné nañ ni bu ngeen ñu joxé assemblée bi ñu bloquer rew mi té ñun duñu nangul kul bloquer sénégal parce que dañu nek ci rew mo xamanteni dañu téggu ci yow na développer développement bobu nga xamni le président de la république mu ngoy def té ñepp tek ci seen bëtt ku gëm bo lambé daj ku xol bo xippé gis lolu sénégalais yi duñu nangul kenn yakal leen ko kon ñun sénégalais yi lañuy waxal duñu wax ak Ousmane Sonko dañuy laaj kay ñi nga xamni ño wara wo Ousmane Sonko lutax wowuñu ko lutax ñu bayyi Ousmane Sonko muy taxawal ci dëkk bi parce que Ousmane Sonko na perdre na ay raison lool na leer il faut sénégalais xam lool cheikh yaakar nañ ci bu baax ni sénégalais xamé nañu élection xam nga damay wax ni élection locale nawetan la bu la sa koñ joxul nga dem football ci koñ ba ci dess waye élection législative le président de la république mo soxla majorité te président de la république bobu soxla majorité sénégalais yi ñoko falon kon fokk ñu jox ko ay outil yu ko permettre mu yeggalé liggéey bu reuy bi mu commencé ci réew mi te sénégalais yi yewu nañu yewu ko xamantene xamé élection lañu def kenn dootu len nax am nañu yaakar bu baax ni buñu taxawé ni ñu wara taxawé andu boole suñu ay xol andu boole suñu bop ci ñu boole ñepp ta baña xép kenn ndax ku ci nekk rek am nga lo man dinañu am majorité tubarkallah confortable bu permettre le président de la république mu yékkalé liggéey bi kon am nañu yaakar bu baax di wo sénégalais yépp di wax ni ku nekk nak nga xol parce que vote duy tiaxan assemblée duy tiaxan majorité dina indi stabilité ci réew mi majorité présidentielle dina permettre le président mu yeggalé liggéeyam té ñoko falon majorité présidentielle dana développer am réew ndax am réew bu fa jamm amul développement du fa am c'est pour cela ñu ngi wo sénégalais yépp di leen wax ni ñu xol bu baax li ñuy woté ak ku ñuy wotel ndax ñi nga xamantene xex ak xulo ak déloger le président de la république ba ngeen xamni yéna ko falon ci loolu lañu nek manam ñi ku leen jox assemblée nationale ñu tass sénégal té nak sénégal waru ñoo xol ba kenn diko tass kon ñoo ngi lay sant di leer gërëm assalamu alaykum wa rahmatullah taala wa barakatuh ok xarité ñu amone mbékté ak contentement di dalal honorable député Mousseline Diakhaté député à l'Assemblée nationale
honorable ñu ngi lay sant bu baaxa baax di la gërëm ñu wax la ba benen yoon inshallah rabbi jërëjëf honorable merci beaucoup wa jërëjëf cheikh ñoo ngi lay sant di la gërëm ci disponibilité bi di wax ni ndakaru nañ takku rek dakar mom c'est le capital ñom mom xam nañ liñu wara def kenn du len ko jangal ñi wo jigen ñi di wo jeune ñi di wo ñep rek assalamu alaykum wa rahmatullahi